dénkaane yu gàtt te am njariñ tukkee ci Abdullahi fukkeelu pàcc bi. Abdullahi keroog ba yàlla sàkkee àjjana sàkk sawara keroog la fitna juddu ba sunu jonni tey, ndax keroog la bëgg te yàlla taxul ak bañ te yàlla taxul tàmbali woon te dootu dakk ci ku moytuwul ñaar yooyu ba faw. lu ab jaam di bëgg mbaamu di ko bañ daf koo war a def te yàlla tax, te bëgg lu neex bañ lu naqari. lu neex aljana la cosaanoo, lu naqari sawara la cosaanoo. ku muñ yu neex yi fii am yu neex ya fee, ku muñ yu naqari yi fii mucc ca yu naqari ya fee. ngërëmal yàlla gën lu dul moom, ngërëmal yàlla dàq lu dul moom. ngërëmal yàlla la tuddul neneen, du lenn te lenn du moom. wasalaam. Abdullahi ak farloo gën lu dul moom ak farlu ci nit ki. farlu nag mooy di gaawe lu baax te yeexe lu bon. fu ak farlu amee ci nit ki tayyal dal di fay toxoo, te fu tayyal toxoo ab buntub seytaani tëju na foofa ca nit ka. saa su la lu baax ganesee seytaane dafay fexe ba nga bañ koo dalal, mbaa soo ko dalalee itam mu fexe ba nga bañ koo jox yitte ba naan danga koy ganale. dalal ganuk lu baax mooy nga jëfe la mu la digal jox ko yitte, ak ganale ko mooy nga matale jëf ja te sellal ko. saa su la lu bon ganesee seytaane dafay fexe ba nga gaaw koo dalal te may ko yitte te dal di koy ganale gan ga ca war su fekkoonte ni lu war la. dalal ganuk lu bon mooy sàggan ba far jëfe la mu la digal, jox ga yitte ak ganale ga mooy ëppal ca jëf ja te ñaawal ko nam gën a yéese te rëcc du ca am. yàlla nañu ci yàlla musal. jëfit lu mu rëy rëy te baax lañu ca jëf te yàlla tax rekk la ca yàllay gërëm. loolu moo tax ñu naan ak sellal ci jëf. waaye sellal googu bokkul ba tey ak setal jëf ja. setal sa jëf mooy nga jaareele jëfinu jëf ja ca yoon wa mu baaxoo jaar. ba tey sellal sa jëf mooy nga sàmmoonte ca ak àqi sa boroom. setal ga nag mooy nga sàmm wante ca ak sa àqi ay moroom. bëgg a boole lu baax ak lu bon ba noppi di ca wut ngërëmal yàlla it mi ngi mel ni bëgg a jublu penku di dox ba noppi jubluwaale sowwu di dox te ne doo wëlbatiku ci genn wet. ku la ne mën naa nekk it ma nga lay bëggal lu jomb ci kuy wut ngërëmal yàlla, ndax xalaa kulli xaalin nekkul lu mën a nekk. seytaane ak mbon la, bànneex bakkan ak àdduna di ay buntam, sa xol bi di néeg bi mu jëm te cay wuta tàbbi. saa soo bañee mu tàbbi ci sa xol bii di sa néeg danga koy tëjal ràpp sa bunt yooyu mu def bunti boppam, li feeg ñi ngi ubbeeku te su tëjoon dootu ko doon. bul def koo gisati ne du waaja, te bul def koo gisitam dal ni waaja, ndax waajaa ngi ci biir gaañi te du la moy mukk waaji. dangay fexe ba xammi ràññi la waaja waajee ba ku la fojjati maanaam xëcc ci boppam nga ne ko fa ñukku dem toppi waaja. lu baax akuk yoonam, lu bon akuk yoonam, ñoom ñaar ku ne dem ànd ak ña la def àndandoo. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.